وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهديمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق يدلي بالإخلاص والتوفيق. dañuy dégg kër Baye Ablaye Diakhaté. xam nga soxna Fatou Dia xam nañ ni. mooy taawu Sëñ Tuubaa. waaw bu jigéen. waaw waaye Baye Ablaye Diakhaté dañ koy dégg te xamuñu mooy kan. ndax mag ñi dañoo mu jàng këram. waaw ba ñu te fental ko daaj wala. waaw Sëñ Ablaye Diakhaté mag ñi daje nañ këram en 1975. est-ce que 75 moom 1975. lañ daje kër Sëñ Ablaye Diakhaté. ci lañ fa jàngee jës boobu nga xam moom lañ soppee woon sax salli wa sallim sarmada yaa man ka fa ni kamada ala bayi ji ahmada aliyakut binaxami daj boobu kër Sëñ Ablaye Diakhaté lañ ko jàngee en 1975. loolu itam bokk na ci daje bi nga xam ni mag ñi daje woon nañ fa. donc 1942 de 1942 à 1963 il y avait une rupture. 1963 mag ñi daje nañ ubbite jumaa ji. 1975 kër Sëñ Ablaye Diakhaté. 1968 ci la Sëñ Ablaye maanaam toog ci xilaafa gi. waaye Sëñ Birahim boo xoolee diggante maanaam rupture bi nga xam ne amoon na ci mag ñi. Sëñ Ablaye da ciy joué waat lu bëree bëri parce que là la question qu'il faut se poser mooy. mag ñi am na rupture. mais kon lan moo tax njàng xasida di yegsi ba fii ku ci nekk mën cee jariñu aujourd'hui ça veut dire que ni am na keneen koo xam ne moom moo ñëw soulevé waat loolu noonu moom mooy Sëñ Ablaye Mbacké mat na ko nga xam ni bi mu ñëwee lim njëkk a def mooy jéem a fexe ba woolu maanaam mag ñi daan jàngal Sëñ Tuubaa waaye jamono jooju Sëñ Mayib rek la fekk bi mu ko woowee mooy li ma doon leeral sànq mooy Sëñ Mayib foofu la ko jàngee woon kon Sëñ Mbacké bu ñu déggee ginnaaw Sëñ Mayib mi nga xam moo desoon si kuréelu mag ñi kuréelu Sëñ Mbaye Niang bu ñuy dégg jamono Sëñ Ablaye la sosu mu ngoog ci jamono yi Sëñ Ablaye la soso voilà mooy kuréel Sëñ Mbaye Niang googu sax am nañu ko woowee naan kuréel Sëñ Ablaye ndax bi Sëñ Ablaye wooloo Sëñ Mayib ba mu xamal ko ni maanaam fukki nit ñi nga xam ñoo daan jàngal sëñ mag bi fi mu ne nii ñu moom daanaka làqu nañ Sëñ Ablaye dafa woolu Sëñ Mbaye Niang daan ni ko damaa bëgg nga wutal mu lu toll ci fukki nit yoo xam nañ toll na sëñ bu mag bi maanaam noonu yi noonee ñooñu tolloon wutal ma fukki nit yu toll noonu ñu ñëw nekk ak man lépp loo xam ne war na ci ñoom ma def ko ak ñoom Sëñ Mbaye Niang wutal ko maanaam lu toll ci fukki nit nga xam ne dem nañ ba jamono boo xoolee band yu ñëpp band yi ëpp 1968 69 70 liñ ci jot a am ci maanaam am njàng boo xoolee kuréel Sëñ Mbaye Niang lañ ko enregistré kuréel ñu ci bëri ci njàngum Sëñ Mbaye Niang lañ daan référé kuréel boobu ndax Sëñ Mbaye Diop si la bokkoon Sëñ Mbaye Diop bi jàng mu xaddimaat bi waaw sëñ Mbaye Diop nag loolu dese naa koo gëstu man day mel ni moom jamono te Sëñ Ablaye yaa te daayam sax Sëñ Ablaye daan na ko jàng mooy daaju mu xaddimaat bi waaw Sëñ Mbaye Diop mii mais loolu daal xam naa ni moom ce qui est sûr et certain mooy 1975 moom ci lañ daje woon kër non en 1968 bi Sëñ Ablaye ñëwee ci la woolu maanaam Sëñ Mbaye Niang moom ngir mu woolu ma dajalal ko toll ci fukki nit ngir ñu koy jàngal maanaam daaj yooyu moom jërëjëf وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهديمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق يدلي بالإخلاص والتوفيق